أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziare rek. di leen fàttaliwaat bu baax bis boobu nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy ubbi liggéey boobu nga xam ne njabootug Serigne Babacar Mbow ñu ngi koy ubbi waaye ndigal li wàccoon ci seen waajur bu baax wa di Serigne Babacar Mbow jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñ borom dolli ay ngërëmam ak i leeram bërëb boobu nga xamante ni moom la doon taxawu muy Mbàkke Kajoor foofu nga xam ne fa la maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina jébbaloo woon muy ngi gis Bamba waaye bërëb boobu nga xamante ni tamit moo nekkoon daaray Serigne Mamor Anta Sali Mbàkke bërëb boobu nga xamante ni moom la Serigne Babacar Mbow doon liggéey ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye ci ndigalul Serigne Amdi Modou Mbend Fall ba ci ki nga xam ne tamit moo fi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady ñu jot nag ndigal ci le 18 novembre bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal dëppook talaata ñu war koo ubbi incha allahu rabbi di ko fàttaloowaat mboolem koo xamante ni rek am jullit nga rawatina murid rawatina Baye Fall incha allahu rabbi xam naa dinañ teewlu léegi kàddu yi Serigne Dame Fall Soda mi nga xamante ni yaatal na ci liggéey bi ak woote boo xamante ni jëm na ci murid yi ngir ñu fekki njabootuk Serigne Babacar Mbow foofu nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor ngir dundandoo ak ñoom bis bi ndax bis boobu kat war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ndax buñ ci jugee ci suba ga mooy màggaluk Mbàkke Kajoor di màggaluk Serigne Bara Mbàkke mbokk yi kon ñu jox leen dig daje Mbàkke Kajoor incha allahu rabbi le 18 novembre 2025 ñu ànd ko ngeen jaajëf. kon Serigne baa ngi fàttali murid yëpp rek bu fukki fan ak juróom-ñett muy le 18 incha allahu nañu fay teew war a daloo liggéey boobee caabi yi moom daanu ko jébbal Serigne bi ëllëg incha allahu waaye bu la 18 incha allah. la ñuy dem daloo bërëb ba ànd ko njabootuk Cheikh Fall gépp ak njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la ndigal li bàyyi koo woon te Serigne waa kër Cheikh Modou Lamine Bara muy Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Mati lay jëmmal leen foofee ñu ngi fay woo ñëpp rek taalibe yeeg ñu ngi woo jullit yi waaye ñu ngi woon njabootuk Serigne Touba gi ñemewuñ leen a woo waaye ñu ngi sàkku si ñoom ñu ñëw xool si liggéey bu màgg boobu yi nga xam ne Cheikh Fall liggéeyal na ko seen wajur bu baax wa wala seen maam ju baax ja muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ngi sant ñëpp dafay séentu ñëpp rek muy le 18 incha allah tey le 13 le 18. waaw muy talaata incha allah si ñoom di Khady Fall yàlla na yàgg si loxoom lool boole koog nag kër goo xamante ni gi dañ koo def muy kërug maam Cheikh Ibrahima Fall mu doon aw ñaraas woo xam ne dañ ko saa yokk ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne def nañ ko ngir mandargaal jëmmal bërëb ba xam ni bërëb boobee fa la yoon wi sosoo te it lépp bu ñu fa demee war nañ ko faa fekk kon Serigne baa ngi fàttali murid yëpp rek bu fukki fan ak juróom-ñett muy le 18 incha allahu nañu fay teew war a daloo liggéey boobee caabi yi moom daanu ko jébbal Serigne bi ëllëg incha allahu waaye bu la 18 incha allah la ñuy dem daloo bërëb ba ànd ko njabootuk Cheikh Fall gépp ak njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la ndigal li bàyyi koo woon te Serigne waa kër Cheikh Modou Lamine Bara muy Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Mati lay jëmmal leen foofee ñu ngi fay woo ñëpp rek taalibe yeeg ñu ngi woo jullit yi waaye ñu ngi woon njabootuk Serigne Touba gi ñemewuñ leen a woo waaye ñu ngi sàkku si ñoom ñu ñëw xool si liggéey bu màgg boobu yi nga xam ne Cheikh Fall liggéeyal na ko seen wajur bu baax wa wala seen maam ju baax ja muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ngi sant ñëpp dafay séentu ñëpp rek muy le 18 incha allah tey le 13 le 18. waaw muy talaata incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.